déglu leen tey ma baakati mbër yàlla may na ko laa sindanooro Cheikh Fadilu moo ayatey yàlla may na ko laa sindanooro rabbana ko dogal ca xadim bil xadimil bashirin nasiro la mu def ku ko bañ yaa di dofoo la mu waxi ba koy waxi buuro la mu def ku ko bañ yaa di dofoo la mu waxi ba mooy waxi buuro bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di dofoo la mu waxi ba koy waxi buuro jokku naa ca xalifatu manoo yeesu naa ca daloo bee ca beeroo jokku naa jekki naa dootu man di wareelu bareeroo jàll nan war ca gaal ga ca mbuuroo waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuroo ilka buuga inan ñaani paasoo Seex Faadilu gal gaa ngi teeroo soobu nan sappe nan jàll nanoo gaaju nan ba ca géej ga ca mbuuroo sëmbu nan sangu nan jàpp nanoo sugal leefa la ca duus yaa fa mbuuroo sant naa seetlu naa xalifa ma yabal ma ka suuroo jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faatu njaay mee fa mbuuroo jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faatu njaay mee fa mbuuroo bëmb naa bàkk naa sama mbëroo lang naa maa ngi wéy sama géeroo Sëñ Fallu laggu naa walli naa lang naa dul ma walli ka jooroo walli yaan siini kër dëgguwuloo sajju nan lambi yàlla di buuroo Sëñ Fallu tawakkal naa la rabbina tawasal naa bi Seyxil Kabiiroo ragg naa wopp naa wasini nangama saafara fi suduuroo adduna ki bakkan ñooma loroo ak bànneex ak kuréy kéema fiiroo ku ko bañ maa la bañ tëj sa bañoo ku ko mere te nga wéy si di cooroo ku ko bañ boo demee ci bàmmeel da nga gis mu nakiirang nakiiroo maa di xaadimu ma dana may jëwel fa këram moo di geeroo xaadimal Mustafaa maa ko woo maa ngi way Sëriñ Fallilu ak Seex Basiiroo fiilu naa faale naa faddu naa faddalal laahu yàlla di buuroo lii nga neel avocat du ko layoo man yasa ku ko soob mooy xadiiroo baayu mbeen surtu maam asawaalu busoo doomi maam jaara doo bàcc njuuroo remban nan faraw nan moonu duyoo kaasi buur buute naa kaasi beeroo baayi maam xadi mbar laa gërëmoo baayi may mu na deesu ko jooroo baayi Cheikh Abdul Karim maa ko gëmoo ku ko gëm daldi gën te nga buuroo
Sëñ Fallu bàyyi muslimatin maa ko musoo ku ko mus daldi suukara seeroo moo ma may lii ma am maa gërëmoo ku ko bañ ma jox may si biiroo mbër mi dem Makka dem tey ba demoo marwata ki safaaya kasiiroo mbër mi dem Makka dem tey ba demoo marwata ki safaaya kasiiroo mbër mi moom Mbàkke moom daaru moomoo Jurbel jàkka ji yaa ka buuroo yow sa may ji sa gan dul ko amoo Bamba daa la ko am fi duhuroo wute nga gaay tey doo bërëmoo yaay dërëm wute nga kaw xandeeroo yaay sëriñ tey xaliif fay xadiim yaa demoon Xaysara kaw suuroo daasilun aqilun faadilun këma gën yaa ko gën yaa di weeroo aabidun xaafidun saajidun këma mën yaa ko mën yaa ko dooroo saabixun faadixun aasixun faw ngay awliyaa fi duuroo baarakallaahu fi fadlina jàmm neex yow yoroo jam jamooroo yow sa ay gi amul ay gurayoo ger bi jeex marchandise dooti seeroo saafu nan soosu nan ceebu nan tibbu nan tabbe nan noo ko suuroo laa taxaw bu ragal yaa fi mënoo kuy borom àll bee ñuy fa loroo maasi ndooy nen du fi rooki dojoo doomi ndaa maa ngi sóorom njolooroo man di leer wuute naag man di naan ngay ne njaay wuute naag bëgg njoroo xarnu bi yaa fi gën yaa fi rawoo baa mu mat wuute naag aw suxooroo kursu bi ka ca raw yaa ko rawoo baa yu mel yaay premier ba teg ci tuuroo waaju way te wayoo xiima wayoo ab dërëm lay wayal mbaate buuroo kulla am yal na am ay dërëmoo am ngërëm ak këram mel ni buuroo tarbiyaal tarxiyaal noo la gëmoo sañ nga noo jënde ay woota fooroo yaanu moom ngir sa baay moonu moomoo sañ nga noo jënde ay saaba dooroo lambi diine ji tey yaa ko wuboo tol bi yaay jëwrinam te nga buuroo